mbokk yi dañ leen jàmm seen chaîne Live SN ak Cinevox Plus tey nag dañu seet si ndaanaan xam nga ñu seen waxtaan li nga xam ne mooy làmb donc soo leen gisee jëmm ji nii mooy Abou CFA duñu ko présenté kenn si li nga xam ne mooy la lutte sénégalaise ñu jëm si bés bu mag mooy li nga xam ne mooy le 4 avril muy Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Lac 2 balaa boobu dañu lay bàyyi nga nuyu ak mbokk internet yi lay suivre ici à travers Cinevox Plus ak Live SN Abou ziar nañ la. waaw ñu ngi jël siyaar bu baax a baax di nuyu mbokk internet yëpp di nuyu képp nga xamante ne mu ngi suivre rek ñu ngi lay nuyu baax di la bëggee di ñaan tamit ci réew mi jàmm ak salaam di ko ñaanal ñëpp di ñaan tamit ci li nga xamante mooy côté gi ñu jógee lépp luñ ci ñaan yàlla suñu borom nangu di ñaanal xale yi nga xamante ni actuellement caabi dal na féete ginnaaw mooy xale yi nekk Camp Pénal Koutal Rebeuss booy nekk Forbe booy nekk Kaolack fépp prison am ci Dakar rek ngay ndaw nekk fa rek ñu ngi lay ñaan yàlla ci moom yàlla teggal la nattu bi di ñaanal tamit nag suñuy confrère parce que tey bu ñëw ay confrère ku ci mel ne tey Ñang Baalo ak ku ci mel ne ki nga xam ne mooy Pokola ku ci mel ne Albarka Kayre parce que ñun ñëpp ñoo bokk li nga xam ne mooy métier mi ñoo bokk milieu mi parce que ñun ñoo xam ne ay communicateur lamb lañu te mënu ñoo dem sans mbër yi tam bu nattu dalee ci xale yi mbër yi mel ne suñu kaw la dal mën a saa bu ñu amee jafe-jafe dañuy woo di leen ñaanal yàlla suñu borom defal leen jàmm defal leen tawféex mais noonu la tamit dañuy def tout le temps rek. pourquoi pas le 4 avril gars yi ñu ñaan grâce. waaw surtout loolu surtout ñu ngi dem ñaan tamit waaw grâce bi yàlla lañ ci bokk ñoom parce que ñoom ñaar ñëpp ku nekk li nga fa dese bariwut boo xoolee Ñang Baal li mu fa dese matul 13 jours yaa ngi ko baraan Pokola kajalika Albarka Kayre ñu ngi ñaan tamit ñu gracier ko wax dëgg am 18 mois lañ ko tëj xam nga source 1 an lañ ko defal mais di ñaan yàlla suñu borom yàlla teglu ko nattu bi di def noonu tout le temps bi di jàllale li nga xamante ne mooy suñu garab yi àdduna bi ñu xamee mooy garab impuissance sexuelle bi ñuy jaay muy garabu kattan yi ñi nga xamante ne jamono ji réew mi bu ne da koy soxla mais képp ku ci bëgg def ñuy woo 77 745 32 31 77 745 32 31 di déglu ñu waxtaanee lamb parce que lamb jamono ji foofu la toll waaw ñu xóotal argumenté wax ci lamb bataille wax ci lépp nag ci loo ma laaj man par naa pour tontu ci bataille mystique ci bataille technique ci bataille pare ñaari mbir ku gën a pare loo pare pour laaj ma rek par naa pour tontu la ci voilà ñu jëblu si li nga xam ne mooy combat bi balaa loolu dañuy dem si nga xam ne mooy Fass Ada Fass def na fi li nga xam ne mooy open press gis nañu open press nu mu demee ñu xool ñu waxtaan tuuti si li nga xam ne mooy violence lamb ba pare gis nañu open press ni mu demee neexul quoi neexul si amateur yi neexul si kenn donc noo jàngatee li nga xam ne mooy loolu waaw li ma jàngatee mooy loolu mooy ama lamb dafa am benn affaire bu ci am mooy maanaam ay nitu làmb ñoo war a conscient parce que tey ay bu ñu leen indee pour ñu surveiller leen te ñu gis làmb am tuuma yi ñu ko teg jamono ji passé ba mu waral ñu aj ko fi te sport yëpp sport bu ne am na fi violence sport yëpp la am bëgg dee moo ñaam match Sénégal bi si ngeen stade bi Dakar naa nu mel astafurlah kii stade Abdoulaye Wade ji ngeen jafe-jafe ya fa am ay nit dagg seen bi yëpp ñoo dugg te stade bi feesut léegi yooyu yëpp day am ci sport mais dafa am dañoo siñ fang ñun waa làmb comme dañoo siñ fang nag kon nañu fexe tout le temps di rafetal di xool lu naaj ñu di ko def parce que tey mbër bu ñëwee open press waxuñu open supporter open de presse bi ñoo war a ñëw am liggéey ak li nga xamante ne mooy mbër mi parce que yéen supporter yéen boo leen ñëwee mën nga ñëw ba doo xam sa mbër yan kàddu ak fu mu toogee mbër mi tolluwaayam ci làmb ak mbër mi communication am ci côté làmb ak mbër mi état de physique am ak mbër mi lan lay waajal loolu presse bi ñoom ñoo koy jëli pour indil ko woon ko li nga xamante ne mooy supporters yi Balla Gaye 2 moo ñu tooñ parce que moo fi jëkk def open presse ci mbër fa la problème bi tàmbalee ba léegi ci àdduna bi fu open presse am open presse mbër mën a tëb ne damay open presse xamoon na open presse oo Ada Fass dafa am code de popularité mbër moom ne lu koy topp àdduna la li naan ma may aada Ndakaaru dëgg la moom mooy aada Ndakaaru parce que li koy topp ci Ndakaaru Jal Diop kenn xamul lu mu toll tey xajul foofu mais beneen bi tamit force de l'ordre yi dañuy dal comparaison seen diggante ak booy yi parce que tey nit ñoom ay sàmm lañ suñu kaw tey boo nekkee ab sàmm yor say nag bu dee ko ne bu dee nga rey ko mbaa di nga amati loo sàmm day jeex kon tey ñoom dañuy dawal comparaison mais tamit nag ci benn côté d'accord naa ci ñoom li ñu def mooy ful bi am na nu muy dem ba dépasser toll il faut dafa déborder il faut ñu dégager ful bi parce que loolu tamit wóor insécurité la parce que tey ñii gàmm ak ñuy raas dem dafa wutee ay nit mën nañ ne ñu ngi dem open press Ada Fass jóge fa lu toll ne Korité ñi ñuy jox seen activité laan demee Korité bi ñi amee activité yi ñuy joxe ñi dem di baalante ji àq ñi yor seen i xaalis ñi dem ay match duggi ful yooyu ñooy jóge fa def ay agression ci mbedd yi def ay violence parce que ful yooyu noonu bokkuñu ci làmb mais ay yàqatu làmb ci lañ bokk loolu kenn mënu ci dara moo tax bu force l'ordre bu ñu gisee que ni ful bi mu ngi commencé dégamer il faut que ñu jël seen initiative jël seen responsabilité tas ful bi ku ne dem sa yoon. pour régler sécurité des personnes. ah oui pour régler parce que tey yow am na ñoo xam ne seen yoon ñëwul ci làmb li seen yitte la ñuy doxi te tout le temps gis ngeen ñi nga xam ne ñi agressé yëpp ci làmb bu ñuy agression am na ci làmb wala ñuy am jafe-jafe ci làmb yëpp seen yoon ñëwutoon ci làmb dañu doon dox yenn yitte yaa ngi comprendre kon il faut que ñun ñu defaraat suñuy toogaay parce que làmb jamono yi dafa toll ci jamonoy faay parce que li fi am yi dara neexu ci li fi am ni dara neexuñu ci proposition yi neexuñu CNG bi li ko ministre proposé neexuñu làmb culture lañ wax proposition yi benn neexuñu ci parce que tey mënuñoo jël làmb naan amul benn mbër léegi buy jël cumbukaayam
di ko dugal ci biir géew léegi boo dugg si da ngay dem toog sa coin mais loolu neexut lamb dafa am culture bu am ci lamb. maanaam comme li leen imposé instant yi neexu leen. man neexuma te parce que balaa ngaa jël benn ndogal il faut nga wax les lutteurs activité lutteurs yi mooy tey ministre joxe benn ndogal mais lamb nii tey lamb acteurs yi mooy mbëri sans mbër lamb du am di mais balaa ngaa jël benn décision wul mbëri moom atum ren gi lamb waratoon am dañu waroon a bàyyi côté lamb. mais est-ce que mbëri am nañ benn genre association benn genre association bu ñu mën toog. am nañ ko parce que mais dama jàpp ne ñoom seen association Gris Bordeaux xanaa amul leen lu mu waxtaan ak CNG bi tey bi ñu indee ndogal yooyu dañoo waroon a woo mbëri ñu leen lii la ñu ministre bi proposé yéen seen i xalaat lan la mbëri indi seen i xalaat ñu débat yaa ngi comprendre bu jëree am confrontation ñun ak ministre bi ak les CNG ak les promoteurs ñu toog mais tey mënuñu jël benn ndogal rek waaw ñu ab see lamb ñu ne 18h30 lay jeex 18h30 mais amul mais lamb amateur dëgg 17h ñuy départ ñëw stade. mais loolu lañ bëgg changer carrément pour gars yi teel a ñëw. mais loolu bokku ci lamb lu koy yéexal ak lu koy gàttal du dara lamb ji stade bi ñun ñoo ko moom yaa ngi comprendre lamb ji bu lamb amee lamb ju mag nañu jël sécurité bu mot sëkk état bi jox gars yi sécurité bu mot sëkk koñ bu ne am nga fa préfet am na fa préfet yi génne ay sécurité ñu sécuriser koñ bi sécuriser population bi ñu ñëw ci lamb bu ñu seen lamb jeexee ñu ànd dem ñibbi seen i kër maa ngi dégg ñooy lamb arène nationale ubbi ak le 17 morts c'est pas vrai loolu amul arène nationale 2 morts ñoo fi mus a am bu fekkee am na fi benn mort bi mooy combat Sokh Franc te xale boobu pétale moo ko rey mooy première mort bi fa am ban mort moo fa amat mort bi ñuy wax bi am nii bi ñu tëj lamb ji loolu arène bi la amee PA yi en dehors stade bi ay samba booy def katu ñaaw teef dugg def ay agression parce que bakkan dafa sax ci xol mais championnat Sénégal 14 jours am na fi benn bis nawetaan bi barki démb ñaar suñu kat bi am nañu fi décédé ci nawetaan Farba kazalika Déggo Yëmbal Malika fu amul koñ booy dem tax nawetaan li mu jël seen i njaboot kenn xamul lu mu toll il faut ñu bàyyi ñu xel lamb ñun suñu ñoo ko moomal suñu bopp kenn moomu ko culture nationale la ñu wax mais dafa dem ba léegi ba tubaab bi dañu roy suñu culture bi ñu ngi koy def léegi am na bi ko def ñun tubaab bi ñoo dem ba lu leen gën a jaaxal suñu lamb mooy combat boo xamante ne amul sol gant amul sol dara direct la lamb moo ëpp risque mën nañ doon mbër nga dee ci stade bi mën nañ doon mbër mu daanu piqué crise am si bu coince loolu mën na ko dem ba def jox ko AVC ban sport moo gën a risqué loolu ci àdduna te loolu nga xool àdduna bi yëpp di ko challenge mu nekk mbir moo xamante ne tey dafa ñoom da leen di bégloo ñu bëgg ko barki démb ñaa jël ñu fi ay mbër dañu yóbbu ay Espagne ak Europe fu ne tubaab bi ñuy créé ay façon bëre bu ne ndax lan parce que sport bi ñu gis nii mais dafa am lu ñu rawee tubaab bi mooy culture bi ci am cumbukaay li mbër mi dugg ci géew gi daw wër géew bi mais am na mbër moom tey bu ñëwee ci làmb dañ koy jox tegtalu làmb ñu ne mbër bu ñëwee ci stade dafa war a ñu ne mbër bi tey ba dugg ci làmb ji da ngaa war a war juróom-ñaari yoon géew gi mbër bu ñu jëm ci stade di bëre ji mook seet bi sëy ñoo yem ku ne dañ lay yeb seet bi buy sëy dañ koy yeb bu demee ni ngay toogee ni ngay doxalee mbër buy bëri dañ koy yeb te ban tey mbër exemple tey ma jox la lu ndaw imagine tey bu seet Moussa ñëw ci kër wala sëy si duñ jël bagage dugal ko ci néeg bi déedéet dañ koy samp ci ëtt bi mag ña toog mbër loolu mooy làmb saa bu ñëwee ci biir arène bi ci géew gi lay jubali parce que foofu mooy rawaxanu làmb ji foofu mooy xibla làmb dafa am bët saalum bët gànnaar ci làmb am xibla yi bu duggee ci làmb teg ci mukaay ci digg gi mu léemu rawaan ba fa nekk egg si nañu ci jàmm ak salaam ñu jël xorom sa suu yi mbër mi wër ñetti yoon ñi mu àndal loolu nag am na ay jat yu mbër daan def mais jat yooyu góoma xale yi mën nañ ko. xam nga si dara ndax xaritu Mara yaa ngi dégg mbër mi bu musaan ñëw téye xorom si di jat di wër di tàggu jinne ji di tàggu rawaxaan bi di tàggu rab bi ba egsi ci gaa yi wàqi ba mu xóot jël ab ndox bu set bi ci ba xamante ne ndox ma amul dara du saafara dara ndox spécial lay doon mu ñaan ci soxla ñaan ci ndam def ko ci pex bi jaxase ak suuf si ñu tibb jox ku ne copp gaa yi mbër mu sukk bëtu ëmb bi ci digg géew gi ku ne ñaan jox ko mu rof ko ci ngembuli kat côté ngembuli loolu mooy liibu làmb mooy sarmu làmb léeg-léeg mbër mu ñëw jël am teeñu ngeer teg ko ca bopp ba daw di wër géew gi léeg-léeg mbër ñëw jël am njaq teg ko ca bopp di wër géew gi léegi mbër ñëw xànco am ci laan ñëw xanaa nga yor ci mu kay mbër ñëw ci digg géew gi di wër géew bi
yaa ngi dégg léeg-léeg mbër ñëw yor tànku mbaam sëf mbaam arrière war a dugg ci géew gi sàjj géew gi ñetti yoon génn ak moom yooyu yëpp ay cosaan la ci làmb léeg-léeg mbër day ñëw taal safara yor pacam loolu xale yi ñu bari xamuñu ko de safara soo pacam lay tudd mooy néegu ñax bu ñu xadd dañuy rocci ñax yooyu loolu mbëru séeréer koy ëpp lu ñuy def dina xool ñetti mbër dañu koy def du sànni da koy def buy ñëw ci làmb léegi da koy taal wala Ibou Ndiaye ubbali yooyu ay cosaan la ci làmb yooyu yeneen la yooyu mooy léegi la yooyu mooy tax tubaab bi mooy def charme làmb mooy charme làmb yow tey làmb tey bu jóob de xuppoo soow mi am na xam dañuy doyal ñibbi sëkk doy nañ pare nañ ci am na xam ne bu Ada Fass tuusee ñibbi nañu am na xam ne bu Balla Gaye tuusee ba windeelu ñibbi na am na xam ne bu Boy Niang ñëwee ci làmb ñibbi na mbër mu ne ak charme bi ngay indi ak li ngay dégager loolu mooy làmb dëggantaan loolu mooy làmb loolu mooy def charme làmb léegi ñu xool li nga xam ne mooy Ada Fass def na li nga mooy open press sax finalement eggul mais est-ce que xool nga ko xam nga bi mu defee benn accélération bi def 100 mètres xool nga ko quoi état physique bi ba xam ne pare na carrément Ada mënut a ëpp doole Lac de Guiers 2 yaa ngi dégg mënut a ëpp doole Lac de Guiers 2 déedéet mais doole xale ak doole mag bokkul Lac de Guiers mag yow Ada Fass 20 ans mais minimum 10 ans waaw 10 ans bëri na de mais mag mu respecté boppam la ci làmb Lac de Guiers moo ëpp doole ci làmb Lac de Guiers 2 Franc Reug Reug Sa Thiès ñoo ëpp doole ci génération bi ñu toll Lac de Guiers Reug Reug Franc Sa Thiès ñoo ëpp doole jamono ji ci étape bi ci làmb xoolal li ma wax nag ci mbër yooyu xoolal seen compétence xool seen habillage xool seen i doo xool seen triceps xool seen yaram xool tamit ak ni ñu dencee seen bopp ci làmb saa bu mus ñu sumeeku ci làmb nga ne ah indiw ñu dara musul am ci làmb Ada mais Ada Ndakaaru waaw Ada Ndakaaru am na coow làmb waaw coow làmb topp na ko Ada mënut a ëpp doole Lac de Guiers 2 mën na am koofur na mën na ko ëpp koofur mais du doole est-ce que ëpp ko atu si dàq bëri non Lac de Guiers dàq bëri ci xale yi ma leen dàq bëri dafa mën a bëri waaw def nay preuve nag xam nga Lac de Guiers mën a bëri bokkuñu compétence yi wutewul man lus naa taxaw sax naan Lac de Guiers Ada Fass déedéet xaalis leen boole li Lac de Guiers def ci làmb waaw li Lac de Guiers def ci làmb poussière am Ada Fass séenu ko mais xale bu nekk si yoon la waaw parce que challenge la làmb da koo bëgg crème làmb la Ada mooy làmb parce que mooy borom fukki pinc ak ñaar yi mooy Sangomar mooy Jal Diop ko koy Ada Ndakaaru parce que bu ñëwee ci làmb da koy topp làmb da koy nangul saa bu ñëwee ci làmb indi challenge yi bees ko koy Ada Fass am na confort bi baax na gis naa que mu daw amul benn appart bu mu def parce que 100 mètres boobu ak fi mu defee 100 mètres bi daa sori te rëy te kekk la te et puis xale la l'expérience face à la jeunesse dañu wax yaa ngi comprendre mais ke mag mu bàyyilu boppam la mag mu am doole mag mu am xam-xamu bëre mag mu am maanaam tranquillité yaa ngi dégg mag moo xamante ne nii non il est bien kooku la dëgg moo gën a conscience ci làmb dafa respecté làmb daal ba pare mental faire dara mënu ko déstabiliser mais ça est-ce que Ada déstabiliser ko soo xoolee ba xool open press yi ñuy def ñoom ñaar confrontation yi day mel ne Ada moo ngi koy merloo xam nga Lac de Guiers li muy communiqué du ko bëree gis ngeen loolu ci moom mais li mu communiqué bi moom Ada touché na ko quoi waaw làmb ku ne am ay pexe Lac de Guiers mën na wane Ada dama mer mu ñëw ba ci làmb ji change stratégie wane boppam indi leneen ci làmb ji te Lac de Guiers dafa décidé ci combat bi parce que Lac de Guiers dafa am pertement ci combat bi amul benn gañ daanu gañe perte la match nul perte même bu bëree ak Ada Fass daan Ada Fass ay jël ñaan leeru pertement wu Lac de Guiers la Ada Fass na lamb ji lépp avantage la ci moom match nul gagné daanu gagné 4 appuis gagné parce que muy bëree la daal ma ne la même bu lamb ji nu lamb mën a jeexee lépp avantage ci Ada la parce que Lac de Guiers sénégalais dañ koo xas te Lac de Guiers dafa ñëw pour tegg ci tuuma waaw dafa jot mu prouver nag franchement dafa jot mu prouver ci lamb ji Lac de Guiers gëj na daan mbër depuis 2015 waaw jàpp 2018 ci la gëj a daanay mbër wëlbét gàng mu ngi am ay ndam mais gëj a daan wëlbét gàng mooy jël teel ba toog ci kawam mu nga gëj a def contre Yékini da gëj a daan bi mu jógee ci Yékini la bëri ay ci yeneen combat yi mook Boy Niang jël amu fa mook Siteu ñu match nul pare mu toog ay at bëriwut ci diggante bi mu toppoon Gris Bordeaux jotu ci moom gëj na daan bër par décision arbitre lay daanee ba ci moom Eumeu Sène bi mujj par décision arbitre la
victoire bi mujjee am si Eumeu Sène décision arbitre la Eumeu Sène la fi mujjee bëreel ci combat yi ci 5 ans yoo xam ne 10 ans yooyu Eumeu Sène la fi bëreel bëre fekk Boy Niang bëre fekk Siteu moog Siteu décision arbitre par avertissement moog Eumeu Sène décision arbitre moog Boy Niang décision arbitre. mais est-ce que jotul tamit ñu wax ak moom quoi moom ci boppam. non amul lu ñuy wax. ñu sas ko si combat bi nii. non kenn du ko sës xam na li mu war a def ak lu mu war a def loolu amul loolu jarul sax ñu naan kii loolu amul jarul la dëgg loolu jarul sax ñuy ay ñëw di ko ci wax ci loolu moom moo wax làmb ji mu ngi noonu moom décision bi war a jël diggante moom Ada Fass loolu moom la engagé. mais def nañ shooting nga gis ñoom ñaar. non la dëgg ëpp doole Ada Fass te mbëru Fass musul daan la dëgg de waaw musuñu ko daan de ci Babacar Diallo laa lay jëlee ba ci Papa Sow musuñu ko daan de. daan na patron am daan kilifaam Moustapha Guèye daan Babacar Diallo daan Papa Sow keroog combat mu Yékini Junior fii Yékini ëmb turandam indi ko mu jàpp daan ko première défaite Yékini Junior la dëgg dama ko enregistré Yékini Yaxya Jóob Yékini bi muy ñëwaat ci làmb mu ne joxe ma xale bu gën a tàng ci làmb xale boo xam ne musul dégg mu jël la dëgg de benn jàpp la dëgg def ba mu ko filé fële la dali ah la dëgg nag naanaan la de gars yi bugg a fàtte rek nga non lii da dëgg def ci làmb Ada defu ko ci làmb Ada commencé gul sax Ada kay daf am wërsëgul làmb pare xaalisam ne ci làmb mu war a gagné mais Ada Fass daan na la dëgg de man loolu surprise bu rëy ci man. et pour yow kon yow instant nii Lac mooy favori. non à 100% mais làmb soosu mu fen loo nit ku la maa la mën ne ko ba dimanche parce que Ada nag borom yi mbokk la te Ada daanaan la ci làmb bu gëmutoon ne mun na daan la dëgër du ko jël gëm-gëm bi mu am ak détermination bi mu am moo tax mu dem jël la dëgër de dafa am gëm-gëm ne moom mun na daan la dëgër de parce que lan moo tax Tapha Tine bàyyi fi la dëgër de ak revanche jëlul lan moo tax Gris Bordeaux bëri la dëgër de lu tax Zarko jëlul la dëgër de bëri ak moom et cetera et cetera et cetera lan moo tax Ada Fass bi ñu ko avance la dëgër de mu ngi fi mu ne aleen moom dafa son poche mais am na gëm-gëm mun na ko daan te effectivement mun na ko daan mun na daan la dëgër góor bu ëppee 110 kilos góor mënatu ko te sport de combat la ñu wax te jigéen mën na la dóor sax nga daanu ci làmb parce que kaaw moom sans départ rek ci nit ki point la rek ak fu mu war a dal te bu nga am xale bu ndaw sa doom am na nu lay bettee dóor mën nga kaaw dal moo tax man la làmb buñ ne Lac de Guiers 2 moo man Ada Fass. mais suñu xeexee. Ada Fass nag amul sens ci combat boobu xeex bi waaw bu xeexee Lac de Guiers koy duma ba mu bàyyi Lac de Guiers dafa xeex. kon digaloo mu xeex daal. déedéet Ada at bi ne prip na yow gët jeex yi ngemb la bëri waaw am na bëre bu sew Ada weccet bëre bi bëri na waaw moo Lac de Guiers 2 ci bëre mën nañ bañ a maanaam sore nañu boo ne CFA ak euro la waaw mais bu dee Sénégal CFA fi daax ba fi amee euro la. mais Ada mooy euro bi. waaw Ada euro la ci bëre waaw mun na di lebal Lac de Guiers mais Lac de Guiers mën na di ko wecc ma dama la CFA ak euro la. si mais 100% Guédiawaye bi est-ce que seen mbër gars yi ñoo ngi koy jàppale carrément. waaw xam nga loolu nag mënu ma cee xóotal ci lu bëree bëri mais financièrement Lac de Guiers dafa wét ci financièrement ci wàllum xaalis koom-koom mais nag peut-être gis naa ne Guédiawaye daal démb li ma gis ci Lac de Guiers gëm naa ne Guédiawaye ñu ngi ci ginnaawam waaw parce que lamb moom mbooloo la te mbooloo mooy dooley mbër waaw public bi wuy si nañ ko jeunesse bi wuy si nañ ko gis naa tamit fukki 54 ASC yëpp wuy si nañ ko ñëw nañ xale yi ñëw nañu indi nañ drapeau yi indi nañ flambeau yi démb indi nañ azuko yi te ñooñu ñooy Guédiawaye ñooñu la te Guédiawaye gëm naa ne ñëpp ñëw nañu suñu papa Massata bu ñëwee di nuyu suñu papa Père Diaw yàlla ñaanal suñu borom may fanu gudd ak wér ak wérle di ko ñaanal suñu papa Massata ñun Guédiawaye ñooñu lañu tey Guédiawaye bu ñëwee kilifa yu des Guédiawaye tey ci ay magu Guédiawaye suñu papa Massata ak papa Père Diaw ñooñu ñëpp ku ñëw nga ne ci seen i ginnaaw ñooñu ngay nekk kon ñooñu bu ñëwee rek ñëw nañu kon Guédiawaye ñëw na di wax ne ñoom ñaar lamb la lamb bataille la nag te Ada Fass mu ngi ci bataille psychologique bi ci biir combat bi vraiment mu ngi ci bataille psychologique bi te mën na ñëw ba ci biir lamb ji continuer bataille boobu noonu parce que pour jaxase Lac de Guiers 2 ak public bi parce que public bi li ñuy xaar Lac de Guiers mooy Lac de Guiers 2 bu wuti Ada Fass bëre ak moom daan ko avec manière mais Ada Fass 2 mën na ñëw tey jël combat bi yéen ko Lac de Guiers parce que gis naa ni mu communiqué barki démb mooy Ada Fass parewul pour def dara ci combat bi day xaar te xam nga ne Lac instant yi amul droit xaar. voilà beneen bi Ada Fass na sóoraale heure bi dañuy disqualifié waaw na sóoraale loolu. ban heure exactement lañu war a. 18h30 mën na fekk Lac de Guiers Ada Fass ñu tàqali ko. ok combat bu jeex. waaw 17h et quelques minutes. waaw 17h et quart war nañu fekk si digg géew gi arbitre di leen xool. est-ce que jàpp nga
heure boobu ñu leen jox dinañ ko respecté. waaw dinañ ko respecté parce que dañuy testé nag fi mu ne nii si testé lañ nekk test bi fi mu ne nii la 4 avril la suba la bu jàllee dañ si xam dara bu jàllu dañ si xam dara test bi daal suba daal la ñuy wax ministre bi ndax lamb dina continuer wala du continuer nii. mais damay ragal sax ñu am ay mbër yu ñu disqualifié. non suba moom mbëri moom ku yeboo jaru ngay añ sa kër ku ñëw demal ndekki stade toog supporters yi teel a mobilisé dem bii ñu ngi koy jaay wax nañ leen dipp dem ba la ñuy jaay bii ñu ngi point de vente yi am na EDK bu Pikine ñu ngi fa restaurant Les Calom Maris ak ku sola woo roon bii ñu ngi koy jaay ak arène nationale tamit ku mën a teel a ñëw matin bi ñëwal ñu jàlle bii yaa ngi fa wax dëgg yàlla bii moom makan toñul kenn 5000 10 000 15 000 50 000 la voilà soo bëggee tiim ci cumukaay Ada Fass da ngay dagg 10 000 15 000 nga toog tiim cumukaay Ada Fass ak cumukaay la dëggeer 2 soo bëggee nag foo xam ne kenn du la déranger amateur nga concentré wu ci lamb ji dama dagg bii amateur 50 000 voilà lamb daal suba daal incha allah suñu test yi daal dañuy xool day jàll du jàll test Covid bi Covid lamb suba dañuy xool test bi nag day yàlla waaw wala dañu ko validé aw ñoo lay jaajëfal bu baax am nañ contentement toog jàkkaarloo yow xam nga ñu yaatal si li nga xam ne mooy lamb ñu bàyyi la rek nga tëj waaw dëgg la jërëjëf di yaatalaat tamit bu baax a baax rek di nuyuwaat ñëpp rek di wax ne lépp loo xamante ne ay kàddu yu jub la rek xam ne que ni yàlla suñu borom moo ko jubal mais lépp lu ci dëng rek nga xam ne nit motut te doomu adama bu nekk mën nga wax lu xamante ne tey ay ñumte lay doon waaw di wax ne lamb moom saabu taxawee rek ñun lii lañ ci mën ñëw communiquer wax ci ñaari mbëri seen analyse xool ñaari mbëri mais gis nañ ñaari mbëri pare lañ te gëm naa ne gëwma suba ñu yàggal nit ñi ci biir lamb ji waaw combat bu naa ne combat bu gaaw la parce que combat boo xamante ne benn cong la ku ne dem ñibbi waaw jërëjëf jaayef kontaan si yow jaa ngeen jëf